daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. tey jii de moom ci fajar li ma daal métti na trop waaye nag Pastef jaral na ma lu bopp ngeen Demba Touré daal laay toog di ko seetaan te ka seetaan ba mu taa ma ne xaaral ma nelaw tuuti rek ba ci kanam ma jóg naan ndox fekk maa ngi teg sama ndox di ko seral pexe bi dugub maanaam boobu buñ ne Allah rek ma réglé réveil bi 5 heures buñ ne Allah rek ma jóg naan ma tëdd coono bi jàpp ma yow xool ma dara muy 5h46 man Allah akbar yàlla jox ma waaye nag jaral na ma alhamdulilah rabbil di jaral ñëpp di leen seetlu waaw yàlla nga fekkee rat di leen saa fekk réew mi passe noire bi nga xam ne passe noire yi nga xam ne ci la toll ñu tourné ko jàmm ñëpp fekk waaw